làmmiñ dugal na nit safara làmmiñ dugal na nit kaso làmmiñ toroxal na nit teg na nit gàcce ba tàyyi làmmiñ lu mu defalul nit amul boroom xam-xam yi dañuy wax ne xikma la yàlla bind doomu aadama def ñaari bët muy xool def ñaari paxu bakkan di noyyi def ñaari nopp di déglu def ñaari loxo di jëf def ñaari tànk di dox ñëw ba ci làmmiñ def benn làmmiñ loolu xikma la def benn làmmiñ nga yëg ne gis di xool ak di déglu ak di jëf moo war a ëpp doole di wax ndax làmmiñ dafa dangereux te boole ci itam mbooleem cër yi may lim mooy benn cër bu yàlla tëj cër yi nu am yépp fang ci biti la def boo ci tegul yére nit ñi teg ci bët làmmiñ dong la ñu dugal ci biir gémmiñ làmmiñ rek moom la ñu dugal ci biir gémmiñ waaye nopp ci biti bët ci biti bakkan ci biti loxo tànk awra sax lépp ci biti làmmiñ ñu dugal ko ci benn pax yemuñ ci defal ko ay bëñ boroom xam-xam yi ne mooy giri yemuñ ci muuraat ci ay tuñ muy sàkket wala miir bi ngir yëg nañ ne mooy li gën a danger ci li séq doomu aadama yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na cër yi bu ñu xëyee bu doomu aadama bi yeewoo cër yëpp dañuy xëy na ah làmmiñ ñun ñëpp a ngi ci jàmm fii ak yaa ngi wax jàmm loolu la cër yëpp di wax làmmiñ tànk yeewu loxo yeewu bët yi nopp yi lépp yeewu nañ waaye ñoom ñëpp dañ naan ah làmmiñ ñun ñëpp a ngi ci jàmm fii ak yaa ngi wax jàmm boo waxee safaan rek ñun ñëpp suñu journée bi yàqu na loolu mooy dëgg bare na ku tànkam loxoom bëtam sànku làmmiñ a ko yóbboo moo tax nee na làmmiñ woowu ñu di ko bàyyi xel fu ñu toll maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid sunu borom nee na seen gémmiñ du ngeen ci yàbbi lu nul waaw du ngeen ci yàbbi lu neen lu ngeen yàbbi rek capté nañ ko malaaka yi enregistré nañ ko dara niinul wax rek mu naaw dem illa ladayhi raqibun atidun am na ñuy saytu kàddu yi ñu ngi ko téye di xaar bés ngi ñëw ñu convertir wax ji def ko poids su dee lu baax nga texee bu dee safaan ba maara day taali en ci yàlla musal moo tax nee na ñu góorgóorlu ci sunu kem kàttan doomu aadama mënta ñàkk a wax waaye na fexe ba lépp lu muy wax bu mu ci xool nit ñi de na xalaat digganteem ak boromam ëllëg yonent nee na safara yërndu naa ña fa ëpp seen góobitu làmmeñ moo leen fa dugal maanaam li meññee ca làmmiñ ya nee na moo ëpp lu mu dugal safara lu fa tànk wala loxo dugal doomu aadama ndax yooyu ñu di ko bàyyi xel te ñun amuñu temps wu di xalaat li làmmiñ di wax da ngay toog ci jataay mu neex rek ngay wax rek waaw di wax a wax ba wax lu lu yóbbu safara te yëgoo ko wax ba topp la ba yawmal xiyaam te mosoo yëg ne wax ko looloo tax wax danger Haj Maxtaar Sekk bu Mboora radiyallahu anhu moo daan wax ne accident bu nekk mënees na ko constater lijjanti ko mu ne ba mu des bu làmmiñ mu ne parce que moom njuumteem bal la bu xasee tàkk du dellu si waat waaw bu xasee tàkk du dellu si waat balu fetal bi tàkk na foraat nañ déedéet c'est fini beneen bal rek nee na kàddu noonu la mel bu xasee yàq nii na c'est fini mu ne waaye nag kàddu bu nu jam nit ci deram mu di ko misère ba génn àddina te xamuñ na kàddu gee ko rey léeg-léeg nit nga wax ko baat bu dugg ci xolam di metti ci moom rawatina bu dul dëgg ba yawmal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam daan na xëy ne saxaaba yi yéen ñëpp sopp naa leen waaw yéen ñëpp sopp naa leen yéen ñëpp sopp naa leen bu ma kenn waxal ci kenn dara luy tax ma am jiixi jaaxay xol ci moom li nga wax ci sallallahu alayhi wa sallam daan na xool saxaaba yëpp ba yàgg mu ne sopp naa leen yéen ñëpp ba noppi bëgg naa leen waaw bu ma kenn waxal ci nit luy tax ma am ci moom jiixi jaaxay xol loolu jàngale bu rëy la
te ñun loolu lañ gën a mën mooy xamal nit rek mu xamal nit lu baax nga ne ko kan diw xanaa xamoo ko mu ne déedéet te xam na ko de mu wax la ci moom lu bees loo xamul woon nga bàyyi la nga xamoon di jàpp li nga dégg kenn musta gis loolu maanaam xam nit ay at xamoo ci moom dara lu ñaaw dajeeg nit tey mu wax la ci moom lu bees loo xamul woon nga bàyyi lu baax li nga xamoon ci moom jàpp li nga dégg tey ci moom dafa mel ni da nga yàgg séentu lu mel noonu ci jëmmam te gisoo ko woon waaye amul dara lu firndeel ne wax jii moo war a ëpp favoritisme que li nga xamoon ci moom ndax lii da nga dégg te lii da nga daan gisal sa bopp moo tax mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jaamu yàlla mën naa bare lool mën nga gis ku mën a julli ku mën a woor ku mën a zikar yegg yowmal xiyam ñàkk lépp dara yóbboo wukk lu dul aw làmmiñam jàmbar jaamukatu yàlla ñu ngi def lu baax xëy na waaye aw làmmiñam du rafet ci deru nit du rafet ci deru nit te lu gën a bari ci deru nit ku baax avec réseaux sociaux yi xew léegi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nga gis koo xam ne ab dund la ko def dund moom image am amu ci lu dul làmmiñam bii ku mu xam ku baax mu teg la lu bon ba ñépp na ko bon mu neex ci àddina dëgg la de waaye ay boo demoon ba yowmal xiyaam loo amoon ci aw yiw di nga ko ñàkk ngir jëmmam jooju parce que itam foog ñu xam ne nag am na ci loo xam ne amalul nit ñi benn njëriñ diw ak soxnaam diw ak jabaram diw am na ab coro day génn ak moom léegi après yow sharia bañ na ko sax ba wax la ne la boo ko fekkoon sax mu tëdd ak moom boo ci amul seede bul ko naan yow nga taal sab téléphone kuñ ne diw la nga ne baaxul kuñ ne diw la nga ne baaxul kuñ ne diw la nga ne baaxul te waxagoo ñu noo mel ba tey te waxagoo ñu noo mel ba tey ndeysaan Sëriñ Babacar Sy Mansour mas na ko wax journaliste yi ne nag war na am bés ngeen wax ñu yéenay ñan parce que toujours ñun rek ngeen ñuy wax ñun war nañu xam yéen lu ngeen mel yéen it yéenay ñan la de laa yakmalu imaanul mar'i hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm yàlla bu mët moom du ngeen ko am lu dul li nga bëggal sa bopp ci sutura ci nëbbal sa bopp ci baaxal sa bopp nee na nga bëggal ko sa mbokk waaye bu sa mbokk ma feeñlee nga weer ko daal di nëbbal sa bopp nee na sa ngëm moom matagul te léegi ci jamono lu jafe la ñu mën ko matal ndax yi te bu njëkk nag wax dëgg yàlla muy réseaux sociaux muy télé muy rajo loolu pour tasu xabaar la woon xabaar jox nit ñi information ñu xam tolluwaayu réew mi ak tolluwaayu dëkk yi waaye pas vie privée jàmbur yi xam nga ne xëy ubbi ab émission wu fait divers pour di xool ay deru nit kan moo fase jabaram loolu lan lay yokk ci ab dëkk te yooyu nekk ay émission yu am audience yoo xam ne dañuy xëy naan diw mook jabar ja am nañu problème xaaral ma tegal leen kaddu yi jabar ja wax ca kaddu ya lu mel ni xeme noppi jëkkër ja wax ca lu mel ni xeme léeg-léeg sax mu doon baay ak doom scandale boo indi ci deru nit nga koy teg loolu ban njëriñ la amal askan wi ñoo waxante dëgg ban njëriñ la amal askan wi nit ñi xam ne diw dafa fase jabaram après lu muy yokk ci dëkk bi te am lu ñu war a wax réew moo xam yaa ngi am jafe-jafe wér-gu-yaram am jafe-jafe ndox am jafe-jafe transport am jafe-jafe sécurité suñu xëyee du ñu ubbi ay débat yuy yokk réew mi nan la ñuy def ba paasi fii ñu nekk ci wàllu développement nan la ñuy def ba économie bu daanu bii ñu nekk ñu weesu insécurité bi nan la ñuy def ba saafara jafe-jafe transport nan la ñuy def ba mu faju déedéet ñi ngi ci diw ak corom ba diw ak soxnaam sa diw ak diw seen diggante léegi mu yàqu loolu lan lay yokk sëriñ ñoo wante dëgg tubaab yi bu ñu rawee loolu dong la ñu rawee mooy nangoo liggéey te terewul ña ngay joxe ay information ñu xam dëkk yi fan la ñu toll li nga war a yokk ci liggéey nga yokk ko ci liggéey
lii danger public nga informer ko nguur gi taxaw ci ba bu ñëwee du faagaagal économie parce que danger public ñaar la benn day faagaagal jëmmi doomu aadama wala mu faagaagal économie réew ñaar yi bu mu ci mën a doon loolu responsabilité état la waaye daal war nañu bàyyiwaat xel bu baax fi nu jëm ak suñu làmmiñ yii ak suñu jumtukaay yii ñu tuddee téléphone wala télé wala rajo te nekkoon ay jumtukaayu tasukaayu xabaar léegi mu nekk ay jumtukaayu règlement des comptes mooy koo amal affaire bindal ko dossier ñu yóbbu ko ca journal ya waxal ko ca musiba yóbbu ko ca télé ya waxal ko musiba yóbbu ko ca rajo ya waxal ko musiba yóbbu ko ca réseaux sociaux yi waxal ko musiba loolu kay léegi nekkatul jàmm yan ci yàlla musal defal ñu tawfiq ak taysiir